bëggewaat bëggewaat nañ leen ñëpp ñuy suivre ci chaîne bii di SS 123 TV la puissance TV Ami Collé tey fan lañ ñëw gars yi tey ñu ngi Géejawaay notaire ka lañ seet si Cheikh Super Diamono Cheikh Super Diamono lañ seet si ñëpp xam nañ ne Diender Production dafa taxawal journée bu am solo muy le 3 novembre journée bu amul fenn le 3 novembre si kan ak kan la taxawal si diggante Jam Thierry général bu Malika mu taftal ci combat spécial boo xam ne moom kese mënoon na ko def grand combat si diggante Cheikh Super Diamono ak Feu Rouge bu Tay Shinger Cheikh Super Diamono ñëpp xam nañ année bi passé gis nañ révélation bi mu fi def fi dernier combat boo xam ne tey bu ñu doon wax pour man bi ñu nommé meilleur combat bi gën a métti si année bi moom lañ koy jox moom moo ko def nañu waxante dëgg kalaam Feu Rouge mais gars yi loolu du yomb mais tey Cheikh Super Diamono lañ seet si tey bëgg waxtaan ak moom nan la ñu waajalee combat bi lu waral jël Feu Rouge waaw li tax ouverture saison si lay bëre mais balaa loolu yëpp gars yi lamb dafa nekk ci actualité gis nañ problème mu CNG yi ñu fi wax xam nga ñu jéem ko see laaj xalaatam gis nañ fi ay combat yu mag yi nekk si diggante bi ñu cof si rek balaa ñoo ñëw ci moom balaa loolu yëpp ñu bàyyi ko mu nuyoo Cheikh ñu ngi lay nuyu. waaw bisimilah rahmaani rahim ginnaaw ma sant yàlla julli si Yonent bi di sant samay ñaari waajur bu baax a baax di ñaanal sama papa Mor Fadam fa mu nekk gënal ko fu ñu jógee ak mboolem julli di ñu fa fekk ak sama mag Njole Faye xam nga suma rak Alaaji Diop waaw ak ñëpp ñu fa fekk di ñaanal aussi ñu nekk si lalu hôpital yi suñu borom yëkkati leen si jàmm ak salaam ñun ne nga xamante ne ñu ngi si kaso bi aussi suñu borom génne leen si jàmm ak salaam ñi nga xam ne dañuy xëy di am soxla te suñu borom du ko motal maa ngi leen ñaanal yàlla na suñu borom di motal seeni soxla xam nga di nuyu axlu Géejawaay di nuyu waa Géejawaay rawatina ñi nga xamante ne ñoom laa am ñoom ñooy sama rak ñooy sama morom ñooy samay xarit muy booy yi nga xam ne ñoo nekk sama ginnaaw xam nga ñoom Xamadi xam nga Pam Mbay xam nga Omaro Niga xam nga booy yëpp xam nga Abbas booy yëpp daal bu ma limee damay juum mais mafia bi yëpp xam nga maa leen di bëggee bu baax a baax xam nga di bëggee sama waa école bu baax a baax coach yi xam nga su mel ni coach Super Mao xam nga 50 Cent ambulance xam nga sama ménageur Père Djili xam nga Serigne Ndaw xam nga mooy picc ramatu xam nga coach yëpp daal Amady Laay Gunaas xam nga mbiita su ma limee damay jum daal waa école Lille Mor Fadam maa ngi nuyu coach yi fa nekk yëpp di ñaanal Géejawaay képp ku am combat yàlla na la suñu borom defal ndam di nuyu sama papa Lac de Guiers 2 bu baax a baax sama papa Lac de Guiers maa ngi koy nuyu xam nga di ko sant gis nañ ñu taxawoo gis nañ conseil gis nañ yëpp sama papa Lac Rose maa ngi koy nuyu bu baax a baax Lac Rose aw ma fayam suma papa la suma xarit la waaw day sonn si man xam nga di nuyu sama zimo Pam Ndoy aussi Pam Ndoy sama zimo la sama xarit la xam nga di nuyu famille Lac Rose yëpp waaw di nuyu axlu Géejawaay di nuyu sama soxna bu baax a baax di nuyu sama soxna bu baax a baax mais ba tey balaa ñoo ñëw ci combat bi wàccaay bi lu waral jël Feu Rouge tey lamb dafa am actualité ñëpp gis nañ problème mu CNG kii lañ fa war a teg kii lañ fa war a teg d'après yow Cheikh la moo ci nekk sa xalaat. waaw di jégalu aussi di nuyu sama mag ji sama papa sama mag Xaadim Tapisserie di nuyu soxnaam xam nga bu baax a baax kii day sonn si man amaana bu neexee sax du ma ko gis lu bëri mais bu méttee chaque jour dama koy gis waaw parce que xam nga maa ngi nii mu ngi nii kon kii yow ma fayam Xaadim Tapisserie maa ngi koy nuyu di nuyu waa Gunaas yëpp leen wax combat bi seen combat la na ko ñëpp waajal xam nga Xaadim jënd na ay billets yu bëri dina maye côté boobu ay billets yu bëri gars yëpp nañ génn ñëw jàpp si combat bi xam nga waaw li nga wax aussi dañ siy sawar a tontu parce que kon ni ma ko waxee woon rek CNG man chaque jour dama si mal placé pour wax si lu bëri parce que dama naan kuñ teg rek kooku laay jàpp ne suñu borom moom la fi teg mais suñu papa Bira Sène lu rafet la fi def am na fu mu yóbbu làmb am na fu mu jëlee làmb comprendre nga waaw amaana nag sénégalais moo mel noonu sénégalais bu ñu doyalee si yow doyal nañ si yow xam nga waaw en plus sénégalais moo nekk loo xamante ne gars yi bu ñu nee kii la rek ñëpp daw ne kii la comprendre nga ki nga xamante ne aussi moom moo fi falu muy Malick Ngom nit ku baax la nit ku yaru la mais amaana yàlla moo tudd ne moom moo war a toog mais Père Bira Sène wax dëgg yàlla ku fekkee dëgg rek la nit di wax am na lu fu mu jëlee làmb am na fu mu yóbbu làmb waaw sénégalais nag munoo def li ñu bëgg yëpp munul ne Sonko Diomaye mii di nga dégg du yàgg dara di nga leen xas par force loolu ji koy sénégalais la munoo def dara defal lépp lu baax ñu ne am na lu des waaw kon nag ndogalu yàlla la di ko wax xam nga lii nga xamante ne tey jii moom la yoroon waaw tey nga xam ne yoratu ko yàlla na yoraat lu gën loolu noonu parce que suñu papa la suñu lépp la ñu koy ñaanal jàmm di ko ñaanal salaam ki nga xamante ne moo toog aussi ñu ngi koy ñaanal toog bi mu toog nii yàlla na fi liggéey loo xamante ne dina toog ay ati at
waaw parce que nit ki moom jàmm nga koy ñaanal. kenn toogagul. waaw pour man waaw xam nga pour man am na ku toog quoi man loolu laa jàppoon. waaw mais ki toog ak ki toogul ak ki fekkee suma papa moo war a continuer suñu papa Bira Sène bu fekkee moo war a continuer yàlla na nekk lu ko jik su nekkee keneen a war a toog yàlla na nekk lu ko jik waaw man pour man sax daañoo fal ba pare parce que gars yi vocal yeeg message waaw ñëpp mais communiqué génnagul quoi waaw mais nañ xam ne tamit ministre nekkul noonu lay falee nit du ay diw nee nañ diw nee nañ diw parce que booy fal nit tamit aussi da nga koy fal si lu leer waaw mais nekkul dañ naan diw la rek mais am na ñeneen ñu fi nekk bëri na ñu fi nekk waaw bëri na waaw bëri na waaw mais xam nga kuy toog daal yàlla na nekk lu gën si yow waaw suñu papa aussi xam nga mënoon nañ ko may chance waaw mu gën a liggéeyaat waaw xam nga mu eggali ko 1 an bi ñuy wax nii fekkee liggéeyul li nga xamante ne moom la gars yi bëgg waaw mais pourquoi ñu pousse keneen ñëw xam nga waaw mais nag waaw yàlla baax na daal Sénégal daal yàlla na fi jàmm yàgg yàlla na fi jàmm yàgg waaw loolu rafet naa dégg nañu kàddu yi am na solo trop en plus neex naa dégg tamit offensé wul kenn képp koo dégg di nga xam ne kii di wax ni nit la mais avant loolu tamit am na coow actualité fi nekk diggante Siteu Modou Lo loo am ci xalaat loolu wala ñu ñëw si Cheikh Super Diamono. waaw Siteu Modou Lo dama naan que le maire gagne rek parce que man kaa ma xamal leen de man sama bopp laa gëm man géejawaay laa la wax géejawaay bu ñu ñëwoon dañuy bëree seen biir damay bëree ñëpp parce que ku am sa kër ngay yóbbu man du ma topp benn mbër bu mag sama bopp laa gëm su ma amee sama famille moo tax ak sumay booy ak ñi ma nekkal ak ñi nga xamante ne yàlla daa jël seen wërsëg jaarale ko sama poos pour ma leen koy jox mais man du ma topp benn ginnaaw mbër du ma dunguru benn ginnaaw mbër yaa may comprendre mbër bu am sa kër nga yóbbu man sama bopp laa gëm su ma sañoon suba damay bëreeg Siteu wala ma bëreeg Modou Lo te loolu laa teg sama bët loolu laa gëm ñoom ñaar làmb la que le maire gagne waaw loolu la. ñoom ñaar làmb la que le maire gagne mais Cheikh lay le 3 novembre combat spécial diggante Feu Rouge Cheikh Super Diamono Cheikh lan moo war a jël Feu Rouge ba pare. waaw man dama am staff am sama papa sama staff waxtaan seen biir sama papa woo ma man lan la rek laa si am sa combat ak Feu Rouge taxaw na. sama papa Xaadim a ngi nii du ma bàyyi ma fen sama papa président di ko nuyu au passage muy Italie moom mooy waxaale sama combat mooy jël combat daf maa woo man ñu ngi ma doon wax yeneen adversaire man daf maa woo ne ma sa combat ak Feu Rouge taxaw na jënd naa temps de billet pare naa si aw ma si leneen lu dul combat bi taxaw na te man làmb laa fi nekkal mbër laa du ma toog di xaar kenn am na yeneen promoteur yu bëggoon sama làmb mais nii combat bi ni ñu ma ko joxee daf maa neex ndax da ngay mën a bëre waat voilà sama lamb laa gëm lamb laa yaakaar à part yàlla suñu borom waaw combat bi arrangé na ma trop. mais Cheikh Super Diamono pourtant am na ay écho yoo xamante ni ñu bëri bi ñu yëgee ne Cheikh dafa jël Feu Rouge ñëpp dañ ne non Cheikh waroon jël Feu Rouge loolu du yoonu Feu Rouge yow dégg nga écho yooyu. waaw mais combat bi si kan la baaxul si man wala si Feu Rouge. Cheikh Super Diamono la baaxul. waaw man lamb chaque jour loolu lañ may wax. bi may jël armée bu ngéwél dañ ne ma waruma kaa jël naa fi Giro Seras ñu ne waruma kaa jël man ay champion rek laa daan man lamb chaque jour naa nekk tokaar loolu laa gëm mais man bu neexee yàlla bu arbitre sifflé fulla fayda jom dinaa ko wane te dinaa daan si kàttanu borom bi waaw man Bombardier bu taxawoon damay gëm ne maa koy daan amul ay di xool kii nu ma ko war a daanee wala nangam de damay gëm bu arbitre sifflé dama ko war a daan te Feu Rouge si kàttanu yàlla mbër bu ma respecté la mbër boo xam ne dama ko doon supporter si làmb la xam nga su ma demee ba màgg war a mën a bëreeg moom loolu sant yàlla la waaw mais cër la suma grand la suma lépp la mais jour làmb ji amul cër amul dara dañuy bëre mu neex ma jàpp ko daan ko si kàttanu borom bi. mais tey Cheikh Super Diamono tey xam nga Feu Rouge bu baax xam nga Feu Rouge. waaw ma xamu nit xamul làmb. xamul làmb laa ko xam Feu Rouge dama ko doon supporter ba muy bëreeg Pambaay sama grand bëreewu ma dañoo niil. Feu Rouge daan na caatu Tafa Boy Bambara Feu Rouge bëri na ak Marley damaa demoon supporter ji Marley Feu Rouge bëri na ak général Fass mën naa laa tuddal ay combat am yëpp te du ma ko bind. xam naa Feu Rouge bu baax a baax xam naa ko xam li muy bëree. tey lan lay bëree. waaw li muy bëree jarul lu nekk may nekk fii di ko wax mais bu jouru làmb jaa na xam ne fépp laay tëj te man damay ñëw amul lu may xaar. dégguma la da ngeen ne damay tëj fépp damay ñëw parce que dama dégg mu ne. man samay mbokk. duñ ma digal ma ñëw di jàppanteeg moom man dama naroon a ñëw xeex ak moom ndax moom ñemewul xeex. foofu laa jëmoon mais comme que moom daane samay mbokk duñ ma digal ma ñëw jàppanteeg moom mii runkum daje. combat bu arbitre sifflé damay yooru jàpp ko moo ne ko jàppante boobu maa ko dàq te maa ko dàq bëre déggoo ma de
man dama woon damay xeex. mais bi ma déggee mu ne Cheikh Super Diamono ay mbokam diñ ko conseillé mu ñëw di jàppanteeg man kon moom jàpp ne moo daax a bëre mais man gëm naa ne maa daax a daan. aussi en plus moom nee na yow amoo fitu xeex ak moom nee na Cheikh ku muy bëreel da lay jox nga dóor xalaat mu xeex ak man. waaw xam nga ne koo xam ne da ngay joxe ñuy dóor. nee na moom xalaatu. xam nga mbaam àll. man mbaam àll laa. da ngay dóor rek. man mbaam àll laa. kuy joxe ñuy dóor sa kanam ay miliku te mënu laa jëngal kon kooku xam nga ne pour bu paree pour dóor rek day dóor Feu Rouge déggoo ma lamb ji moom nay ni xeex mu xool si kan lay metti mais c'est loolu wóor na tey par rapport ak adversaire yi Feu Rouge boo seetloo tey adversaire yi nga am Feu Rouge moo leen ëpp laf xam naa bàyyi woo xel ci loolu moo leen ëpp laf moo leen gën a jot cër. tey nga xeex ak man adversaire mooy bëreel du ma ne la du ma la xool dama lay seetaan jàng la jàngaat la damay tëdd ba guddi di nelaw sax dugg YouTube di la jàngaat ndax man damaa bëgg ndam. Feu Rouge gis naa li muy bëree gis naa li muy xeexee Feu Rouge bu xeexee ak man ma kaaw ko du xeex ak man. déggoo ma de du moom moo ma sut. moo ma sut li may wax nii du ay waxu kasaw bu at bi sifflé su at bi sifflé man damay dëggal sama bopp moom bu dëggalee boppam dañuy bëree combat bu neex ndax ñaari 5 minutes la buñ fa yàggal supporters yi na ñëw dëggal boppam ma dëggal sama bopp. yokk nañ 2 minutes foog naa léegi ñaari set la ñaari set waaw léegi ba léegi rek mais man damaa gëm ne bu at bi sifflé moom bu dëggalee boppam 2 minutes sax duñ ko am. ndax man moom bu at bi sifflé damay ñëw teg li nga xamante ne moom laa yor. Cheikh Feu prend Feu ñëpp xam même noonu lay bëre Cheikh Feu bu arbitre ne firib rek day ñëw. dañuy daje mais tey ñëpp ñu ngi naan tey Cheikh da ngaa jóge si combat boo xamante ni da nga si encaissé def si lépp génn si ñu bëri nee nañ sa nekk loolu moo tax nga jël Feu Rouge mais pour man Feu Rouge daa dansé de. maag Ziza encaissé naa ko yu métti Mamadou Fass moo ma def lii. ma sëgg continuer bëre bi te dem naa ardo te sigiw ma man yàgg naa encaissé ko si làmb man mbaam àll laa. man mbaam àll laa xam nga mbaam àll da ngay dóor mais du bàyyi man du ma bàyyi du ay waxu kasaw sama combat passé ku yi ma jël keneen ku mu nekkoon da ngay joxe par force jeex na tàkk voilà ku jaaxaluma si làmb Feu Rouge lu mu indi rek pare nañ pour lépp en tout cas xam nga la mooma ñor ndam kay dynamique bi de confiance bi muy doxee actuellement nii mais Cheikh Feu man su ma juumul démb gis naa ko. yaa ngi gis booy nii. booy yi ngay gis nii. man du ma ànd ak mag booy yi laa xam booy yi laa yanal diin ya ñoom la yanal saal booy xam nañ ko waa amul leneen xam nga man li may wax nekkul loo xamante ne ay waxu triché la man maa bàyyi visa bàyyi tukki bàyyi lu bëri ndax làmb kon li may wax du ay waxu kosaw combat bi nekkul sax man dama jàpp ne si defet laa jóge parce que ma teg sama tey boo amoon tey bu loo yóbbante Feu Rouge non amul lenn lu ma koy wax lu dul suma grand la boo xam ne xam nga li ma ñor mooy at bi man lenn rek laa bëgg mu bàyyi si xel la yónni bi Feu Rouge bul ma xeeb pour ñu bëri combat bu neex parce que bu ma xeebee combat bi du yàgg. mën na ma xeeb xam nga mën na ma xeeb. Feu Rouge jàpp na ne moo daax a bëre na jël jàpp na ne moo daax a xeex na jël mais man gëm ne maa daax a daan. ëpp doole nga yaakaar yéen. non doole alalu yàlla la mais bu ñu nee runkum daje dina xam ne góor la ko seekal dina xam ne mbaam àll bi moo nekk nii. moom laa ko wax léegi. Feu Rouge xam nga boo nee Feu Rouge boo demee ba jël Feu Rouge nga xam ne Feu Rouge bëri naa ku leen daanaan. ñëpp la bëreel moom bëriwul ak benn booy te benn booy daanu ko. ma jël ko kon xam nga ne man xam naa ne adversaire bi ma jël Feu Rouge mooy favori si làmb ji mooy favori. non yow moom su ma juumee sa 3 derniers combats yi nga génn yëpp tokaar nga fa. jeex na tàkk yàlla naa yàgg a nekk tokaar boobu nag. Feu Rouge si kattanu yàlla suñu borom bu dëggalee boppam arbitre bu sifflé na ñëw man moom xam naa du xeex day yooru ñëw jàppante mais naa ko fekk si loolu. te foo ñëpp dañoo gis dafa gëj a bëre ñëw jël kaw si su ma juumul génn si mu ne du ma jëlaat si bii xalaat ko. waaw man dama si blessure bu métti maag Boy Sey. armée ñu ne bu ko jël ma ñëw jël ko daan ko avec may dégg yaa ngi comprendre Feu Rouge moom benn bu mu bëgg ma ko waaw lépp mu sentir ba jàpp ne moom mun na man sentir naa lu ko raw ba jàpp ne man damay ñëw xëcc
ay olof laa ko wax. waaw lu mu entraîné ba sentir ko liggéey naa lu ko raw ba sentir lu ko raw te le 3 lay leer. Cheikh lan lañ ko diyee ma ne damaa waaru li may yëg moom làmb dama see am wàll du ñii nii may bëreel nii du ñoom barke alxuraanu karim jàmbaar man dama sonni si làmb quoi man dama war a génne samay famille si location te dama gëm ne si làmb laa ko war a mën a amee jàmbaar 18 combats laa bëre ay champion laa daan man géejawaay man maa nekk seul mbër boo xam ne utaluñ ma yoon si ay xaaxoom laa jaar bëréewuma ay combat yu yomb ay Boyzil ay Ziza ay Guido Seras ay Mamadou Fass ba muy ës mënu ma tudd samay victoire yëpp man bëri naa mbër yu ma daan ma leen daan maa leen njëkk a ñamal defet utuma yoon de te xooluma yoon te xooluma lu nooy chaque jour lu ne nder laa bëgg di jël te incha allah si kattanu yàlla suñu borom forus mu gaaw mu yéex da ngay daanu si kattanu borom bi. dégguma la de. forus déggoo ma bu may ñëw bu xajalul feu bi vert sama code laay indaale amul leneen code bi booyee ma koy jox. tey biir arène nationale foo sumee nga sumee ak arbitre sifflé feu rouge la. waaw arbitre sifflé mu sifflé mu taxaw dañ taxaw bàyyi ko ndax xam naa ne moom dina ñëw. loolaa dem moom taxawul waaw léegi bu ñëwee dañuy daje rek ndax man du ma dew du ma arrière làmb nag naxante la mais man du ma daw du ma arrière moom arbitre sifflé moom dañuy daje rek moom bu ñëwee moom dinañ bëre combat bu neex te xam naa ne day ñëw Feu Rouge moom du mbër buy arrière champion la ndaanaan la gaynde la te borom fit la borom jom la bu arbitre sifflé mu ngi sa kaw mais nag attention de mbaam àll bàyyil caaxaan sango sot voilà waaw. boo yaa ngi sa ginnaaw de. mais ñii laa foo ndool. tey ba suma juumul kon xam nga TikTok kan nan bu Feu Rouge sax maa ngi dégg mu ne si day xaaju rek benn combat dernier combat bi dong la fi bëree. du ñëw du ay ano neex naqare ba mu dem lu ñu ko waxee noonu ba toog daal ñoom nee nañ yow maanaam sa dernier combat bi rek. maag Brise Mer koo xam ne Brise Mer sama xarit la sama waay la bëri nañ ba pare mais koo xam ne da ngay avancer si kawam muy daw ba jël ay 4 avertissement kooku moom xaw ma man bu ma bëreewul lan laa bëre ñu jël sama tànk ñaari yoon xam nga xaw ma lan laa fa bëre te kooku bu waxee loolu it waxu supporter lay wax Mamour Fass top 5 laa ko yóbbu ñaari jële si benn tàkkusaan Guiro Seras ñaari jël laa ko daan si benn tàkkusaan Scorpion sama premier grand combat ñaari jëli si benn takkusaan loolu benn mbër musu koo def ah dégg nga booy bi noonu la demee nag mais nee na du ma ñëw. bii damay ñëw. bii mafia fokkati bi moo koy dal. waaw damay ñëw. Feu Rouge man xale laa Feu Rouge xale la mais man moo ma mag comprendre nga. voilà Feu Rouge bi muy bëreeg Pambaay. bi ma ñibbisee si làmb ji ba ñibbisi suñ kër sama yaay kuur la ma doon xaaree na dafa ne ma bul dem esat yaa ngi dégg dama supporté ji woon kon Feu Rouge na jàpp ne moom lu mu sentir naa lu ko raw te sama mag Pambaay jox na ma code bi xanaa déggul sama mag Pambaay jox na ma code bi Feu Rouge day woote par force waaw day woote incha allah bu neexee yàlla. mu ngi noonu day woote incha allah mais lii bu ko dégg xam ne combat spécial bu amul fenn la man Diender production xam nga fan ngeen jaar ba defoo leen les grands combats bi fi ngeen jaar ba defoo leen li grand combat jaaxal na ma trop mais balaa loolu tey Diender production tey nan nga gisee taxawaay bi ak journée yu affaire yooyu. non wax dëgg yàlla ñoom dama leen di remercier parce que ñoom proposé nañ ma sax combat bi grand combat pour beneen date wax dëgg yàlla mais man maa ne leen man xale laa tooguma di xaar bëre laa bëgg bu nekkoon premier combat damay bëre. comprendre nga mais ñoom mention spéciale lenn rek laay ñaan sponsor yi nañ ñëw jàppale Diender waxuma sax Diender nañ jàppale lamb mais surtout Ablaye Diakhaté day investir si lamb te xolal du dara mais dama seetlu depuis bi mu dalee tëgg combat ba léegi man sama manager si staffam la bokk mais tëggul combat am si sa combat day perte sa combat day perte muy ñëw di gën a dugal xaalisam kon kooku
jot na quoi même bu nekkul woon sax laa la wax sponsor yi jot na promoteurs yi xeexle ko si ay sponsor pour mu mun a gagner te incha allah combat bi man sama côté moom wax dëgg yàlla dina kontaan ndax man balaa dara xew jënd naa 8 bolok. 8 bolok bolok yéen ci kaw démb lañ ko indi. 8 bolok. yaa illa xel dal na de. 8 bolok. laa jënd 8 bolok. bolok yi démb lañ ko jëli sama ménageur te dañuy jënaat dimanche lay tombeel lamb jooju lamb géejawaay la. booy dañuy mobiliser yaatal ci kaw moronu si suuf. yaatal si kaw jëndal pour Ablaye Diakhaté jëndal production franchement li nga ci wax rek tey boo gisee lu waral ñu bëri tey di si sonn sax looloo tax ñëpp dañoo xam ne dafa sonn si lamb mu ngi si investir boo xoolee affiche bi mu teg rek nga xool mbëri bëri na combat yoo xam ne ay ñetti combat yoo xam ne mën naa nekk grand combat tey balaa loolu lan nga amoon tey looy wax te kenn laajulu ko balaa ñoo ñëw si tàggatoo yi. waaw mooy lenn rek kon li ma wax rek di ñaanalaat sama rak Fadam Jaw maa ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam si combat bi xam nga di waxaat sponsor yi nañ gën a ñëw taxaw jàppale Ablaye Diakhaté sponsor yi parce que ku si mel ni imaginer combat bu toll ni Cheikh Super Jamono Feu Rouge muy dem di ut parrain mënul am parrain xam nga man loolu bi ma ko yëgee daf ma métti parce que nee naa ko carrément boo ma teeloon wax man mu utal la parrain man maa lay utal parrain boo xam ne lay jox xaalis mais amaana nim ñu ko yéexee wax distance bi dafa gàtt mais nag promoteurs yi gën a booloo quoi xam ne làmb promoteurs yi ñoom war nañ mën dem bay tëgg ay combat yoo xam ne combat événement lay nekk Sénégal fii sa làmb yaatu na quoi sa boo xoolee Europe ñaata sport moo fa am goro mel judo MMA lutte frappe lutte avec frappe 2 sports lañ jël boole ko mais promoteurs yi si boppam war nañ mën tëgg làmb si boppam ñu koy def événement Cheikh Super Jamono Feu Rouge combat bi taxaw na événement loolu war na mën a am pourquoi waaw xam nga waaw loolu mooy làmb quoi làmb chaque jour xam nga ñun nañuy jéem a nan lañ koy waxee ouvrier. waaw nañ jéem a ouvrier Cheikh Super Jamono loolu wax gars yi comme mu ngi guddi ñu bàyyi la nga tàggatoo rek. waaw di santaat waa Géejawaay bu baax. waaw jaay la par la may la boros xam nga santaat waa staff bi yëpp xam nga di si jëlee nuyoo bi di ko teg sama papa président Pathé xam nga Xaadim Tapisserie kon ni ma la ko waxee sànq ñoom Ablaye Sall xam nga Sall Ngari xam nga ñoom Góoti xam nga Baata xam nga booy Lamine xam nga booy yëpp daal su ma limee damay juum xam nga maa ngi nuyu staffu Cheikh Super Jamono yëpp di nuyu sama grand. Malick Mbaye Super Jamono depuis Italie maa ngi koy nuyu di ko woo si combat bi sama papa Bouba maa ngi koy woo si combat bi mu ñëw jàpp si sama yaay Tata Omi maa ngi koy woo si combat bi Kaana sama rak Kaana maa ngi koy woo si combat bu ñëw jàpp si di nuyu waa Maroc ku si mel ni sama yaay Xalla maa ngi koy nuyu bu baax a baax gis naa ni nga may taxawoo ni nga may jàppalee di nuyu képp kuy bëggee sama yaay Xalla képp ku may ñaanal te ñaan yi di jógee sama yaay Xalla di ñëw si man xaritam yëpp maa ngi leen di wax ñaan yi mu ngi egsi sama yaay Xalla aw ma fayam di nuyu waa Diourbel sama maam Tanta xam nga sama nijaay Ahmed Mbuub xam nga Pape Mbaye xam nga di nuyuwaat sama yaay Daba depuis Argentine sama papa Modou Mbaye depuis Argentine xam nga di nuyu tamit sama papa Kéba Mbuub Couture lu mu ñëwul baaxul Parcelles la nekk sama papa Kéba maa ngi koy nuyu bu baax a baax xam nga di nuyu aussi sama maam Ousmane Mbaye xam nga sama maam Mbassou sama bàjjen ñoom bàjjen Adja bàjjen Maguette bàjjen Nogay xam nga sama famille soxna bu ma limee damay jum mais maa ngi nuyu ñëpp di nuyu sama soxna xam nga di nuyu aussi sama bàjjan Fatou Ngom bàjjan Loto bàjjan Ma Absa sama papa Pam Ndiaye Papa Moussa Ndiaye sama nijaay ñoom Ahmed Pabis xam nga di nuyu waa Sandaga bépp saraxule bu nekk Sandaga ñu ngi lay woo si combat bi la lumière du Sénégal Youssoufa Touré la ñu ngi lay woo di nuyu Sakho doomu ndey Balla Gaye 2 di bëggee sama gars yëpp di ñaanal Mama Yaa combat bi nga xam ne mu ngi waaj a taxaw yàlla na taxaw si jàmm Mama Yaa suñu borom defal ko ndam xam nga waa école Lille Mor Fadam dañoo war a football samedi final di leen ñaanal suñu borom yàlla na leen suñu borom defal ndam xam nga di wax ne na gars yi gën a booloo xam nga doon benn xam nga di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg Lac de Guiers 2 yàlla na ko yàlla may ndam si combat bi mu jëm Lac Rose maa ngi koy ñaanal suñu borom may ko ndam si combat bi mu jëm Pam Ndoye maa ngi koy ñaanal yàlla may ko combat. aca gars yi mu ngi noonu kon mu ngi noonu tey fi lañ ñëwoon tey notaire certifié Cheikh Super Jamono dégg nañ lu mu wax dégg nañ lépp kon gars yi mu ngi noonu rendez-vous bi le 3 novembre ak Diender production général bu Malika jëm Thierry Cheikh Super Jamono Feu Rouge journée bu amul fenn gars yi peace